jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu InfoActu Buzz ñu wax rek ci mbir mu doy waar boo xamante ni rek am na ci parti bi nga xamante ni moom moo di parti pays di PDS ci nga xamante ni rek kii di Karim Wade nekk fële ca Qatar moom moo di seen candidat ci élection présidentielle yi nga xamante ni ñoo ngi koy dëgmal te ñoom sax ñu xam leen ni lu yàggul dara dina ñëw fii ci réewum Sénégal ngir rek mën a dagaan baatu askan wi ginnaaw bi nga xamante ni rek neeñ ko xame woon waa APR di ko def di seeni daje des fois di mujjee ci dóorante ay sees ak xeexoo ci seen biir dafa mel ni loole rek moom moo fekk si ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di waa PDS parti démocratique bu Sénégal bu Abdoulaye Wade bi ginnaaw bi nga xamante ni rek ñu ngi doon amal benn rencontre ngir rek investiture wala dajale ñi nga xamante rek ñoom ñoo di seeni ndaw dafa mel ni rek ndajama dafa mujjee ci li nga xamante rek moom moo di dóorante ay sees ak xeexoo bu metti rek boo xamante ni dox na ci seen biir ñoom ñi nga xamante ni moo di ndaw yi ak jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci parti bi di parti démocratie bu Sénégal di parti bu ki fi nekkoon njiitu réew di président Abdoulaye Wade kon daal dafa mel ni rek ndaje ma mujjul yegg dafa mujj rek jeexee ci li nga xamante ni rek moom moo di dóorante ay sees ba dammaatoo sax la nga xamante rek moom moo di sees yi nga xamante ni moom lañ doon toog jërë ngeen jëf bokkante InfoActu Buzz leen di abonné activé cloche de notification ngir yeneen xibaar